assainissement du problème bu bees Médina yaakaar naa ni dinaa ci tontu pour gërëm conseil municipal bi lañ ca war ñu ngi koy def bu doon mairie Médina mooy defar assainissement tey du fanaan amuñu oto buy manq te yoon may ñu ñuy gas di changer tuyau wante li ñu yoon may mooy xeex nañu ba programme 6 milliards bi doon defar Dakar Médina am ci plus de 4 milliards bi wante man joxewuma 4 milliards Médina joxewu ci ñaar dërëm du man maay tànn ki koy defar di maay superviser ki koy defar dañu mën rek dinañ la defaral waaye ki ñuy defaral damay nangu ni mu doxalee gënaluma te baaxul parce que gasandoo Médina bi yëpp te avancé woo baaxul tey d'accord naa bu ñu ma doon laaj dañuy gas benn quartier ñu gas jekko bu jekko pare ñu gas soog a gas jàppoo mais gasandoo Médina yi ba tali bu baax amul taxi boo dugg mu surfacturé la tey oto bi buy daw sax ñaari côté lay dawee baaxul affaissement yi yokku na moo tax keroog man maa leen woo convoqué leen parce que man maa dem kalaame ji ci président woo ñi mu war a woo ba ñu wooy Omar Gueye woo ñu waa ji dafa wax dëgg mu ne ñun ñoo gagné marché bi am na xaalis bu ñu doon xaar jotaguñ ci suñu xaalis la ñu commencé woon doon gas en attendant pour jot bële fatt tali yi jotaguñ ci woon ku la wax loolu loo ko mënal keroog bi mu ñëwee ni waa léegi jot nañu xaalis bi ñu ne ko kon yéen a ci des ci suba sa la ñu woon da ngeen comme que jot ngeen xaalis bi dañoo bëgg tali yi man maa ni leen rue 22 rue 25 rue 37 rue 39 na gaaw parce que car rapide dañu fay jaar ci dafa xat te oto yaa nga jaar ci tali yu ndaw yi ñoom ñu ni la mënuñoo xëy tali boo talee te defaroo assainissement bi ndox mi day ñëw lekkaat tali bi moo tax phase bi ONAS commencé na ñu ngi wër di fexe ndox mi jóge fi mais ndox mi jóge fi daf ci am boo xam ne yomb na am bu yombul bi yomb mooy lan ñëw manque ndox mi dem ndox mi ci kaw tali bi manque nga ko mais réglé woo ko parce que ndox mi bu ñëwaatee ba fa mu toll woon day yéegaat kon ñoom tey dañoo war a gasaat tuyau yi nga xam ni fibrociment la parce que Médina 65% réseau bi fibrociment la ciment la woon mooy tuyau ciment day toog ba si yàgg tuyau bi foo prévoir woon par exemple 10 familles tuyau bi jàllale leen kër googu léegi nga xam ni baraag la woon léegi étage R+8 la benn kër gi rek dafa ëpp léegi li nga prévoir woon ci koñ bi dafa dem ba tuyau yi attanatul produit li mu génne tuyau boobu tooy bu ëpp bi ak son coonoom ñàkk noppaloom day jékki rek màbb bu màbbee day ànd ak suuf si tëj lépp ndox mi léegi dootul demati day delluwaat gannaaw di refoulé léegi yow boo ci doolee mu refoulé waat léegi kooku mënoo cee teg tali ñoom léegi li ñuy wax mooy da ngeen ñuy may fa mu rësee ñu changé ko ba pare defaat ci tuyau tali bi ñëw mais li ngeen mën a garantir mooy balaa fin décembre lépp dina pare man leen d'accord fin décembre d'accord naa ci leen mbedd yi mais mbedd yi mag yi bis yu di jaar ak tata yi ak car rapide yi yooyu na njëkkee man yàqal lañ ma pavé yu bëree bëri mais xaaruma leen dellu naa defaraat trottoir ndax tali mu bon trottoir bon donc man la gën a naqari foofu dara neexuma ci su ma géntoon ni coono gii la may indil vraiment ma gànt ko ndax defaroon nañu tali Médina yi ba mu desoon ñeent te yàq nañu tali yëpp ba pare suñuy bordure ak suñuy trottoir suñuy pavé lu bëri yàqu na muy lu ma naqari loolu vraiment maa ngi leen di ñaan nañ ci gaaw parce que nawet bi tamit il faut ñu sóoraale leen ndox mu bon mi mu ngi sonal yenn borom kër yi te bokk na ci li yàq suñu ay élection parce que booy xool dëgg rek te yàlla tax problème bi yàgg na fi ñoom expliqué nañu nee nañu Covid bi daf ci joué parce que jamonoy Covid bi carrières yi moo tuñ cee dem 6 heures ñu tëj dëkk yi moo too jàll fii dem fële lu bari toog nañu at moo xam ne presque liggéeyuñu loolu dañ ko ciy tenir compte beneen bi tamit coût yu bari la mu daan jar jaratu ko ndaxte léegi yëpp a yokk bitim réew ba fii loolu yëpp nee nañ ñoom à perte sax la ñuy demee ndaxte bi coût yi yokkoo teewul ñu yokkal leen lañ daan am te tali yi tamit man dama ci am ay exigences parce que tali yi njëkk a defar dama seetloon dañu xaw a sutante dañuy jël tali bi fi nekkoon teg ci beneen façon tali mu sut bu njëkk bi loolu tamit dénoncé naa ko mais ñoom gëmloon nañ ma ni danañ koo dabuwaat kon tey maa ngi masawu waa Médina ci lu ma naqari trop muy loolu mais am naa yaakaar ni dina baax tey lycée bi mooy sama priorité marché Tilène bi ñu war a tabax mooy sama priorité santé bi ñu defaraat PMI bu baax parce que PMI man dama jàpp ne dañu fa war a jógee fi mu nekk ndax fi mu nekk bi ma ko xoolee ak borom xam-xam yi dafa jege marché bi tey ambulance tey bu jógee woon jàppoo bëgg a dugg PMI mënul jël sens interdit bi day dem bari 11 wiiri watte mën naa yàgg ci marché bi foog ñu jël ko yeneen bunt te ci gannaaw dafa fatt ndax marché bi la
kon PMI dafa am importance ci ñun ñu ngi xool fan lañ ko mën a délocaliser yokk ko doole malade yu bari sur le plan santé aussi ñu am assistance kon mandat bi bu ma Macky jàppale ci li Médina waroon def lu bari lu Médina am ci social la jëm ku fi feebar ñu jënd la say ordonnance fayal la say analyse taxawu la am nañu ambulance bu ñu may Seydou jërëjëf corbillard beeg yooyu mais bëgg naa jël femmes yoo xam ni comme Europe bu ñu recensé màgget yi nga xam ne dañoo néew doole te amuñu njaboot ma jël agent bu ne jox la fukki nit loolu moom Europe da nga jël benn agent boo xam ne da nga naan ko fukki maire yow la fukki paa yi laa la jox ku ne xoolal bis bi muy dem hôpital nga jël ambulance bi nga yóbbu ko wala njëgu taxi bi nga yóbbu ko indiwaat ko donc yow fukki malade yi nga gérer donc yooyu assistance boobu troisième âge bi bëgg nañ ci dem li ñu jublu tey mooy affaire taalibe yi yàlla dimbali nañ ci taalibe bëreetuñu ko mais orphelinat bi foog mu am ndaxte tey ku ay waajuram nelaw te ba ñuy dund sax amuñu doole ñu nelaw kon tey am na lu ñu war ci xale yooyu orphelinat bi bëgg naa ko jël xale yi amatul waajur yu leen dimbali wutal leen kër gu ñu dëkk dundal leen taxaw seen njàng ñu doomu Médina lañu ëllëg ñu tekkil Médina am na lu mu soxla ci mairie bi mënu ko koo jox te njaboot dépense am xaaru ko boo demee Guy Mariama Layen nga dem Damels yomb na ma trop tey ma jël ndraani daane lépp damm lépp mais jàppal ni waa Médina nga yàqal te joxoo leen te ku ci nekk mbaar mu nekk jël nga fukki nit yoo xam ni doomi gox bi la ñu bu yaa leen waroon a may bourse wala nga wutal leen liggéey wala ñu am soxla ñaan la dépense nga may leen mais ñoom noppal nañ la jëlal nañ la ay nit mais léegi wax ji dégguma ki naan ma demal nga daaneel seen mbaar mi su ma ko daanee la xëy suba njaboot yi lekk ñu ku leen ko jox du man dama leen di maa ngi wut pexe yu ma leen accompagner wut fu gën fu ma leen mën a yóbbu ba ñu libérer mbedd mi grandes artères yi wax nga ko dëgg la am na ñoo xam ne dinañ jóg mais ñi féete côté marché bi dérangé wuñu lu bari ambulants yi man samay nit lañu uude yi mais comme que am na projet yoo xam ne bu jotee yàggatul danañu dem libérer mbedd mi jëlu nga leen di bundu xataan maison du cuir bi dinañ ko commencé fii ak ñetti weer at lay durer liggéey bi mais fii ak at avant Jeux olympiques yi uude bu nekk di nga am foo xam ne di nga fa daan sa doole te kenn du la bundu xataan ak ma taxaw leen ba ku ne lañ la war a jox AFD ku ne la parce que uude bu nekk am nga millions yu ñu la war a jox ma fexe ñu taxaw leen bañ jox leen ko ba pare ut béréb bu ñu leen teg xam nga kooku jarul xeex ñi nekk ci Blaise Diagne bi bu marché ti leen bi paree jaayuma cantine bala ngay jox kenn nga jàppale leen ñoom ñu am cantine parce que ambulant bu ne cantine lay rêvé mais tey attention même cantine yi nekk ci école bi day dañ parce que école moom vraiment sama xel nanguwul cantine ci école man cantinisation bugguma ko surtout cantinisation école moment bi ngay jaay CD musique yokk volume bi xale baa ngi jàng man je pense que bu ñu organiser marché bi def ko marché bu mag a mag a mag a mag lépp xaj na ci biir ñu libérer école yi complètement mu nekk zone scolaire te doo yàqal kenn fu gën nga leen di jox fu gën a yaatu dina des ndax li ñu prévoir ci cantine ëpp na 1000 kon ambulant yi ma recensé yëpp ku ne war nga cee mën a am cantine donc moo tax ma ni comme que projet marché ti leen balaa 6 mois ñu commencé ko jëlu dindi kenn nañu gaaw koo pare ambulant bu ne nga dimbali ko rek mu am fu mu nekk moo gën di xeex ak ñoom Médina ci boppam am na lu jaratul xeex ñu féete côté marché bi laa la wax di ambulant yi marché bi léegi mu pare ma fat leen ci biir kenn dootu fa nekk sama objectif c'est dans les 2 ans ou 3 ans bu dee cordonniers yi léegi ñu dem fële mais tamit mbedd mi dañu koy libérer mbedd mi dañu koy pavé def fa ay fleurs ku bëgg a jaayati comme que plus de 1000 cantines la ñi ci am soxla dinañ am cantine fii parce que 1000 cantines te Bamba Fall jaayul waa Médina ñoo tax ma ciy sonn kon képp ku daan lal sa buntu kër boo defee demande yi am fi nga jaar war ngaa mën a dugg ci marché bi jaay bàyyi mbedd mi bu xam damaa mënagul xeex ndax aw ma fu ma leen dugal wax ci day leer aw ma fu ma leen dugal moo tax ma tàyyi xeex bi parce que koo fa jëlee mu la foo ma jëmee aw ma fu ñu jëm bés bu mu amee fu ñu jëm kenn doot fa yendu tey su ma la nee plus de 50 milliards bi ma fi duggee léegi ci lañ koy ko amam man la lycée bu bees ni la marché ti leen ni la nangam yaakaar naa ne am na njëriñ parce que avant may dugg amul woon tey stade baa ngi nii pare na terrain Jaraaf bi dinañu ko inaugurer avant le 10 octobre damay xaar seet ñan foog mu waxtaan ak gars yi xool ndax am coupe du maire ndax dañu def jeu Jaraaf wala dañuy woo ancien Lions yi dinaa waxtaan ak gars yi seet nu mu gën a rafetee parce que palais des sports la dina am làmb sport de football kese dina am làmb dina am leneen am ay concert waale ñeneen ñi ak artistes Médina yi donc ñun léegi am nañu la ñu bëggoon te abal naa ko sax waa Medivag yi nga xam ne Boubs Baye Fall moo ñëw àbb ko donc je pense que
à partir du 2 septembre ba fin septembre chaque matin am na 500 xale yu mu fay yóbbu ñu foofu loolu waa Médina la doom Médina amul fay stade ba la ma ca waxoon laa gëm sunu stade la am nañu fu ñu joué nawetaan wala coupe du maire dinaa fa teg doomu Médina yi bu ko defee terrain basket yi bi ci gannaaw moo ko xatal ndaxte stade bi baax na terrain bu réglementaire la mais tribune la amul te nawetaan day laaj mbooloo léegi dama bëggoon pousse tuuti ci gannaaw def fa ay tribune comme ça espace yi ma dese ci école yi ñu def ko ay terrain basket remplacé ko terrain basket bi parce que man Iba Mar fii ba 2026 Jeux olympiques dañ koy waaj dañ koy tëj après te nawetaan boo gisee amul terrain moo amul te pourtant su ma amoon tribune kese wala ma def wut jënd sax tribune bant def fa entendant dinañ mën a football en ce moment dootul nekk 2 zones damay jël équipe maintenant rek def leen benn zone ñuy footballal suñu bopp ba pay neen ak PMI Médina santé bi ñu seet fan moo gën parce que maa ngi naan leen est-ce que dañuy étudier côté terrain Jaraaf fi maison des jeunes yi nekk jëm noonu est-ce que PMI bi bu nekkee côté boobu wala fi kër Maam Dabaax nekk nga xam ni du am pollution oto na parce que PMI fi mu nekk dafa am pollution bu métti te am na xeetu jàngoro yu fi nekk yu ñu fiy faj neexuma tuberculose fi lañ koy fajee neexuma te ci arrêt car bi ku fa toog mën na la neexuma daal emplacement PMI ci yenn jàngoro yi moo ma neexul moo tax ma am ne bu ñu amee fu gën a yaatu parce que ñun PMI kese la ñu am ci lu jëm ci santé mënoo dogal polyclinique mënoo dogal feneen PMI la mairie bi moom moo tax bu ñu amee fu bëriwul car rapide bëriwul saxaar te gën a yaatu dina am solo hospitalisation yi gën a baax accouchement bi gën a baax dana baax parce que tey lycée bi boo ko boole woon fi PMI nekk jëm ancienne mairie école xaj na fa nga jël nga village des tout petits bi xaj na fi kooku amul lenn bu ko defee parce que tey xalaatoon nañu benn jamono sax pousse école yi ci biir tuuti nga xam ni Médina zone bi ci gannaaw zone scolaire lay nekk pousse école bi tuuti jël même architecture bi parce que école bi am na espace parce que tey booy wax lycée boo dindee CM bi dindi Matar Diop am nga lu bëree bëri ci terrain étudier nañ ko ba pare kon boo ko puusoon ak terrain marakaane ci biir mën nga am ay étage R+4 yoo xam ne école lañu ne nga pousse ko bu ko defee marché ci leen bi donc koy pousse indi ko fi école yi nekkoon xam nga lan la lay permettre Médina dañoo respirer tout fi marché bi nekk du am dara day indi ngelaw lu neex boo demee dëkk yu mag yi nga dem Paris wala nga dem Milan boo demee ci wetu gaar bi esplanade lay nekk boo demee Paris Trocadéro lañu lay wax mais Médina tey waroon naa am benn esplanade bu mag a mag boo xam ni ngelaw li day upp kër yi te boobaa kër yi wër woon marché bi sax dañuy daal di am valeur bu ko defee problème stationnement jeex ñëpp mën nañ stationné ak stationnement souterrain bu concert yi mag amee wala rendez-vous yi mag imaginez boo jëlee Blaise Diagne fii 825 bi PMI nekk ba 19 amul dara ba rue 20 nga def ko esplanade bu yaatoo yaatu def ay souterrain parking ci suuf def ay bancs yu rafet ci kaw ak fleur mais ngelaw lu neex la waa Médina di dund pollution bi donc man yooyu laay rêvé man ay problème cantinisation lay bañ mais damaa bëgg Médina vraiment bu ñu amee yenn rendez-vous yi yu mag a mag yi vraiment ñëpp xalaat ni la ngay wax Trocadéro fële ca France ak place Milan ak feneen Médina moom place yu yaatu yoo xam ne dañu koy tiitaroo mais boo tabaxee lépp dootuñu noyyi kër yi déjà ni ñu ko tabaxee ngelaw amatul immeuble yi ni ñu teglantee ngelaw jàllatul fépp a tàng moo tax espace bu ñu noyyee dafay baax tabax lépp baaxul su ma déggee ñu ne forêt classée de Mbao mais ñun amuñu forêt classée amuñu espace classé il faut léeg-léeg ñu am fu ñu bàyyi ngelaw liy wër Médina nag dafa métti de bu yonent bi wàccoon jox la xel mu baax suba ki la koon xam nga nu muy def bëgg buzz non loolu duñ ko nangu loolu baaxul te waxee ko leen lu dul bëgg a feeñ ak bëgg tul te tamit xam nga sama mbokk journaliste yi ay ruubekat lañu ñoom bu ñu bëggee buzz boo waxee pare dañuy dem waa Bamba Fall lii la wax yéeg lu ci sa xalaat parce que ñoom matière la ñuy wut mais man li ma lay wax toujours waxu ko bëggatul mandat la waxu koo xam ni buy dem waaw góor rek la bëgg a dégg vraiment li nga fi def rafet na te yaa ngi dem. yaakaar naa ni li nga fi wax yëpp mën nga ko réaliser fii ak sa fin de mandat. mën na nekk parce que dama leen a waxul dara mais sori naa ci wax dëgg yàlla président dimbali na ma ci président fay na séminaire Somone ñoxor yaa ma jiitu woo technicien état bi yëpp woo SDE woo Sénélec woo ONAS woo service financier yi woo urbanisme woo ñëpp pour Médina def nañ fa presque une semaine de presque
loo xam ne Médina kese lañ doon liggéey ba plan yi pare ba ñu woon ñu lépp parce que teel a publier moo baaxul mais gëm naa ne sama ànd ak Macky indi na Médina njëriñ te loolu sori naa ci loolu exécution bi léegi ñu tàmbali ko fii ak décembre bés bu commencé di ngeen xam ni la ma def ma ko pour man parce que bu dee pour man sant naa yàlla ba pare mais la ma def Médina na jëriñu. adjoint bi yor administration après dina ko xool mais li ma la mën a wax pour modernisation bi dañ ko waxul ci kaw boo wàccee ci suuf di nga gis techniciens yi noonu ba Médina commencé ba nëgë ni ñu ngi ci année 2000 la ñu ngi ci 2016 ñu ngi informatisé man maa ko fay de du mairie bi de parce que amuñu rubrique bi sama xaalis laa ni fayee par weer jënd ay ordinateur dugal leen ci biir depuis 4 mois ñu ngi liggéey ñu ngi informatiser naissance yëpp après nga xam ne saa yoo ñëwee foo mënti toll boo joxee numéro bi dañ koy recherche rek tireel la donc yaakaar naa ni ñoom kañ la ñuy pare décembre la ñuy pare lépp mu des naissance décembre non octobre la ñuy pare naissance décembre ñu pare décès ak mariage donc à partir du mois de décembre toute la Médina ci état civil dañ koy informatiser. maire mën naa tabax école mais décision bi transféré école bi maire moomu ko dem naa ba inspection dem naa ba ministère toog ak ministre bi passe naa la ko madame Thiam ministre bi léegi def na étude yi mu ci war a def laaj inspection ba am nañu ndigal ni école fa lay ubbee ministre bi sax maa ngi koy gërëm ndax may nañu 100 table banc yu bees war nañ cee jot yaakaar naa ne école boobu xool nañu ko ba xam ni mën naa nekk comme ça école bële fa mu njëkkoon nekk mu am infirmerie scolaire maa ngi rappelé bi may jàngi école Médine bu ñu musaane feebar Colobane lañ daan fajoo mais man gisuma fu ñuy fajoo fii kon foofu nga xam ni marché baa fa nekk mootul nekk école dina baax infirmerie scolaire élèves Médina yëpp ñi ma yóbbu woon ay PME polyclinique te ñu mokkal au moins ñu toog fa mën a faj xale yi beneen bi rue 41 yaakaar naa ne kon da nga faa gëj rue 41 dañoo yéexoon a am ndox ak courant léegi ñu ngi doog a am courant ndox la ñu amagul mais terewul service su ferraille fa la nekk ñu ngi ciy liggéey beneen bi tamit côté santé la santé boo tabaxee mook école yam ministre bi moom moo koy approuvé yéene fa médecin chef tabax nañu ba pare ñuy xaar ndogalu ministre bi mais sunu defuñu fa dara donc sunu yéene ma nga ca ba léegi mairie mën naa tabax comme nga tabax police wala école wala dispensaire mairie mën naa tabax wante la ciy dugal nit di leen fay ak di leen orienté du mairie pouvoir central la kon def nañu li ñu def ñu ngi xaar pouvoir central. maa ngi ciy sant yàlla bu baax xam nga côté secours ak bourse dañoo ne la du looy siiwal du dama laa war a dimbali taf sa tur ndax am na ñoo xam ne boo ko nay def ñun la ñu delloo la ko dañu moo tax ñun la même boo ciy délibéré lu restreint lu secret lay nekk boobu ba léegi ñu ngi dimbali ay nit ci bourse doomu Médina yu bari te man mosuma xam ñi ma dimbali de parce que seen dossier mooy yéeg rek ma signé bureau courrier joxaat la ko damay romb rek nit ne ma monsieur le maire jërëjëf fii laay liggéey yaa ma may bourse ba ma jàng ma xam ne kon mos naa koo may bourse kenn mosuma def cérémonie pour joxe am na ñoo xam ni même bu ñu lay may passe dañuy cérémonie loolu je pense que jaru ko li ngay maye moo ko mairie bee ko moom donc moo tax man xaw ma sax ñi ñuy may chaque fois bu ñoom Ibou Diak pare ak ñoom Pape ak Maysa dañuy yëgal dossier par fa la ñuy yëgal rek ma signé donc dinañ ko defaat te yaakaar naa ni liggéeyu pavage yi liggéeyu terrain bi moo wàññi woon doole mairie bi mais comme que yooyu yëpp mu ngi pare jàpp leen at yi ñëw ci loolu laay gën a accentuer ak ci social bi am na këru baraag yu sonn yoo xam ne miraasuñ leen mais ku leen dimbali woon ñu taxaw ko defaraat tuuti fa lañ jëm parce que Médina am na kër yoo xam ne jaayuñu famille yi sonn nañ ci biir miraas ma métti na kon xëy na ku leen may tuuti doole ñu defar seen i fissure defar seen i leneen yaakaar naa ne bu ma paree ci liggéeyu tali yeeg mbedd yi ci kër yi laa jëm nag dimbali nit ñi. loi bi dafa ni la yow mii borom kër gi yaa koy daaneel du mairie mooy daaneel borom kër gi daaneel yaa ko tabaxoon di fayee ko sa luyaas lekk ko ba doyal la nga fayee ko woon génne ko daaneel ci kër gi tabaxan ko yaa ca dëkkoon doon ci noos xajaloo ci kenn mosoo ci abal mairie bi néeg def ko bureau donc sa kër la dëkke nga ko ba mu ràpp ma ngay daanu mais loi daf ñu ne yaa koy daaneel soo ko mënul daaneel nag mairie bi dégg nga li loi bi wax mairie bi daf koy daaneel à tes frais nit ñi dañoo dee dama la wax li loi wax de yaa koy daaneel boo tëwee mairie bi daaneel ko jox la facture bi fii da nga ko dul gis sax borom kër gi da ngay seet borom kër gi ñu naan la diw ak diw ko bokk diw nekk ko fi diw dee na léegi li ñu mën mooy ba ma defee ba xam ne mënuñu ko daaneel kër du 50 000 boo doon daaneel R+3 da nga def 10 ba 15 millions dama ne bu doon daaneelu 100 000 daaneel naa kër yëpp daaneel kër yombul.